cat mooy lan taraful lisaan taraful lisaan mooy catu làmmiñ bi léegi moo des taraful lisaan léegi yan xaraf moo ko war a génne kon mooy yi des yan moo des siin asiin asiin addaal arra azzaay bu ngeen bëggee mu gën a yomb da ngeen di waxandoo yi nuroo asiin bi mu nuroo bokk fii la bokk addaal am na bu mu nuroo addaal kon bu ngeen waxee ra teg ci zaay addaal azzaal ak ban ak taa yooyu yëpp boo ko tuddee da ngay xam ne ci jët làmmiñ bi la génne ak dégg ak ban an nuun an dafa boole ñaari maxraj yi mooy taraful lisaan sifa bi dañuy ko la jàng al gunna ay suuf moo tax nga naan an ci taraful lisaan cat bi ba pare mu ànd ak notu bakkan moo tax boo téye woon fii bëgg a wax mu du sotti ak du mën a def man moo tax ku soj du mën a wax du mën a wax tamit mii parce que unna gi moo di génn leer na kon ak nuun ak ban ak saa ak saa ak ban ak saa taraful lisaan yi ëpp ci foofu lisaan ci taraful lisaan léegi des na wala jeex assaad binul saad aywa assaad jeex na wala des na xam nga waxoon nañ lisaan yëpp ñaata xaraf moo koy génne 18 wala 14 18 léegi nañ wàññi léegi am nañ fii ñaar am fii ñett muy juróom am fii ñaar muy juróom